salaamaaleykum te dañ leen ñëwoon document yi nga xamante ni da nga koy fournir pour déposer visa visiteur Canada mais obligatoirement bi il faut nga am passeport validé ak compte bancaire compte bancaire bi nag mooy ça dépasse sa durée de visiteur bi waaw bu matee 4 millions jëm kaw ndax loolu moom ñaar yooyu moom mooy obligatoirement moom wala da nga koy amal mooy sa bopp wala mooy sa papa wala sa boo xamante ne mooy yéen a da ngeen am lien daal mën la say jàppale nga daal di mën a déposer mooy sa visa visiteur man moom lu ma leen di conseil mooy si document yooyu fekkee amoo ko rek moom bul déposer daal fekkee amoo compte bancaire même boo déposer tamit da ngay sànni mooy sa xaalis rek jàppal ne duñ la may noonu la ñuy déposer pour nga déposer nag visa visiteur il faut nga am yooyu document yooyu yow boo ko amul rek moom jar ngay déposer mën ngaa dem wuti ko ba am ko soo ko mën a déposer